tax ma yéene wax wolof dañoo am gan sokas dafa am gan gan bu bay ko bayu nek dans le secteur privé machallah difa liggéey liggéey bu am solo am tool bu tool yu mag te yu tool yu bari te tool yu yaatu ci wàllu orange ñu ngi bay aussi ak yeneen ak yeneen mooy Bassirou Barrow Bass Diogel ndax gaa ñu xam ne comme nag moom kàllaamaam anglais la te ñu bokk Sénégal ak Gambie ci benn gàllankaar kàngaam moo naam wolof ndax tubaab bi moo ñu xajale waaye nag Gambie Sénégal Sénégal yi tam intervention bi may def nag ci wàllu plan stratégique daanaka maître de cérémonie monsieur Sidibé monsieur Koulibaly président Seydi suma rak suma xarit Konaté le coordinateur de la Gopol Sud ak Alassane Ngom mi daanaka sànqami nañu sama laj ndax lépp li ñu wax fii ñoom dañ ko war a tëgg ci plan stratégique pour mën a saafara métit yooyu yëpp waaye nag damay tàmbali parce que sànq am na ku jël parole di poser question yu bari ci Agropole waaye te nag bantu maanaam répété dafa am solo défaillé ay rappel lu waral Agropole en 2014 bi gouvernement Sénégal xamee ne suñ koom-koom ak suñ doxalin sooxe na ci la soppi doxalin tëgg ko ci plan Sénégal émergent bi mu ko defee ñu xool ci ñaar fukki projet ak juróom-ñaar yi nga xam ne moom la Sénégal programme Sénégal émergent tëgg ñu ne ah bunt bi ci war a gën a gaaw pour ñu war a génn ci jafe-jafe yi mooy nañ créé Agropole ñu ne ah fuñ ko ñu ne dañ ci créé juróom Agropole Sud Agropole Centre Agropole Nord Agropole de l'Ouest ak Agropole bi war a dem Sénégal oriental ak yëpp Sud nag pare na samp nañ xeer Agropole Centre daanaka ñu ngi avancé bu baax te it nañ gaaw góorgóorlu ndax nii Agropole Centre di demee kat boo moytul ñoom sax danañ ñorab mooy Agropole bi nga xam ne dafa boor Kaolack Diourbel Fatick ak ak Kaffrine fi mu nekk ñu ngi waaxu-waaxu yu metti te ñun samp nañ ah bi mu amee nag keroog bi nga xamee ne saxal nañ Agropole Sud secteur privé ba dajewoon à Dakar te waa Casamance yi bari ñëwoon ca indi seen i projet te la stockage juddoo ndax bañ paree suñ for kii atelier ak nébbaloon boos mooy bureau opérationnel suivi du PSE ca la ñu def benn ndaje ndaje moomoo jur stockage te booba ñaar fukk ak ñaar dong lay ah bi ñu ko seetee Covid dugg xaw ñoo sonal ci wàllu ndaje xaw ñoo sonal ci wàllu gise loolee dem ba jur ñaari at biñ ci génnee jàmmate mujj ci ci lañu xoolaat ci ñuy doxali oote assemblée générale fii indiwaat beneen équipe bu dynamique équipe boobu di ko doxal ñu ne ah bariwuñu de te ñi nga xam ne ñoom li ñuy def te waa Casamance di ko def maasàllaa yaatu na nañ ci boole ñëpp te bañ ci xeet kenn maanaam kuy acteur ci filière moo xam filière mangue la moo xam filière anacarde la moo xam filière maïs la mooy ñetti filière yi tëgg alors Casamance ba nga xam ne Ziguinchor pour mangue la Sédhiou pour anacarde la Kolda pour maïs ba loolu amee nag ñu daal di ne bon dañuy jël suñ ballon terrain
ci loolu it lañ ci gërëm Coulibaly ndax wër ba tax ñu mën koo wër ba chambre ki consulaire yi man ñoo déglu boole ñoo acteurs yi ñu enregistré ci seen registre ak yi nga xam ne sax enregistré wu ci registre bi ñu wëree ñetti régions yi if wër nañ ko ñaari yoon ci lay am adhésion bu toll yi ñu ne nag loolu du doy lañ ci boolewaat les associations professionnelles lañ ci boolewaat képp koo xam ne ci ne yittewoo nga bokk pour mën a gis sa bopp ci biir bi loolu amee nag ñu ne waaw léegi nañ daje moo war a ndajam tey mi ndajam tey mi nag pour war a xamante ñun ci suñ biir xam ku nekkay kan ak kan mooy def lan ak lan ak lan te it danaa ñëw ci jafe-jafe léegi am na question boo xam ne soulevé nañ ko léegi pour xool koo xam ne peut être néew na doole ci sedd ba léegi te nekk acteur am programme am projet bu mu xeeb boppam sa passé ngi fi pour man koo oo mu ñëw xoolal ko projet boobu tëggaat ko seet la ca war pour mën koo jëmmal ba nga xam ne moo ki am projet bu mag ak ki am projet bu ndaw yëpp benn lañ doon ndax looloo ñu fi bàyyi te looloo ñu fi jii bu ma ñëwee nag ci jafe-jafe yi ci liñ yëpp bi ci jiitu mooy le caractère encore artisanal de la transformation ñëpp wax nañ Coulibaly soulevé loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ koo saafara te am fu ñu ko war a jaaree bi ci topp mooy l' insuffisance de synergie et de partenariat Coulibaly wax na ko léegi pendant nga fële di def lii yëgowul ak Adama Mené di def lële te ñoom ñëpp li ñuy def ñoo ko bokk alors lii nga xam ne nag mooy plan stratégique moom loolu la ci jublu fa ña nga xam ne ñooy defandoo les mêmes choses puissent se retrouver en synergie et en partenariat bi ci topp mooy le niveau d' équipement faible alors des acteurs kooku it war nañ ci jóg pour mën a am une transformation de qualité bi ci jóg mooy fexe nañu war a mën a commercialiser suñ produit suñ mbokk UDAQUA bi ci suba wax na ko ndax luy war a jaay ñoom la te bu ñu leen di jox dañ lay war a jox des produits de qualité pour ñu mën koo jaay di jaay bu am solo bi ci topp mooy emballage du ma ci delu si ndax alsangom li ci war yëpp wax na ak Coulibaly bi ci topp te am solo lool mooy la périodicité saisonnière de la matière première bu mango ñoree ak fi mango di ragi juróom-ñaari weer dong la ci at mu war a toog nag ñeenti weer yoo xam ne yi de ku ci doon liggéey alors daanaka da ngay bank sëñ te loolu jaaduwul transformateur bi dafa war a am mango 12 mois sur 12 mais li ko waral nag mooy ñu fexe ba liggéey yi ñuy liggéey ci mango bi ci wàllu meññeef ci wàllu jurin ci mango ya bañ a yàqu bañ a am benn problème et puis ñu am ay magasin yoo xam ne luñ ci war a def garde dañ ko ca mën a dargue di ko utiliser di transformé ba nga xam ne 12 mois sur 12 danañ ko mën a def li ci topp ci saisonnalité production yooyu mooy le faible niveau de production seet nañu ne ci étude de faisabilité agropole sud ne waaw agropole sud buñ ko waree def gëstu bañ ca gëstu pour ne donc buñ ko waree def foog ñu jaar nii bañ ko xoolee ba xool ko seet mango seet ndarbaso seet maïs dañ ne kat bu fekkee ne filière bu ci nekk kat lii mooy sa man-man ci wàllu productivité agropole bi dana toom ay weer yoo xam ne yi de bu loolee bu fi loolee jógee bala ñu ko amaat di beneen récolte bu boobaa dana metti ci la ñu ne d' ailleurs nañ ci dugalale les produits forestiers non ligne mooy maanaam ditax mooy maanaam tamarin mooy maanaam mat mooy maanaam yeneen ak yeneen boole nañ ci sax ananas boole nañ ci sax meew boole nañ ci yeneen ak yeneen yoo xam ne danañ mën a tourner alors lépp li nga xam ne mooy les unités de production ñu ne nag léegi loolu foog juróom-ñaari jafe-jafe yooyu ma lim te am ñu ma ci jiitu ba wax ko ak nañ ko war a saafaraat loolu nag la ñu war a boole tënk ko tudde ko plan
stratégique de développement de la SOCAS. Ba ko xamné li ngay def ak sa nawle diko def Sidiou wala mo koy def Kolda plan stratégique bobu dana génné doxalin bo xamné du ngeen djumo té du ngeen wouté té li ngeen koy produire té lu am solo bu boba aussi étiquetage emballage ba ca war ak nam wara teudé mo xam produit bañ transformer nañ ko wara défé plan stratégique dana ko génné réglé ko ba nga xamné ki nga xamné mom wara topato emballage ak ñi nga xamné ñoo yité wo emballage dañ mëna djubbo ci walu prix ak nañ wara doxé ak nañ ko wara défal ci walu productivité ci garab yi bu boba dañ mëna sét li nga xamné moy capacité de production mo xam mango la mo xam anacarda la mo xam maïs la ak isra nan lañu wara def pour ñongal leen ba mango yi nañ doon produire seen production mën nañ ko yok ndax lolu am lu mëna néla man nga ko jaaré ci variété yi man nga ko jaaré ci conduite alors cycle de production bi man nga ko jaaré sax ci fexé ba am benn variété bo xamné bi lé isra koy créer té lolu lu mëna néla ndax amna jumtukaay yo xamné ñi lé mom moy les vitro méthode fang koy jaaré ba créer benn variété donc de mangue bo xamné bi lé dang ko mëna tawi ni l'espère au lieu mangue yi di tambalé di jour par exemple au mois d'avril recherche amna possibilité ak ay pexé yo xamné mango yoyu buñ ko créer mëna jour sax à partir de janvier jusqu'à novembre té bu boba dana tawi production bi de 11 mois lu mëna néla ndax technique baangi fi et ki président heureusement don wax légui lu am solo ci affaire yi SOCAS ak affaire yi développement moy le capital humain yalla nak denk nako Sénégal ci walu geustu amna ci solo lol universitaire yaangi fi liggéey mo xam université Dakar amna fa ben laboratoire de culture in vitro ma bouré ci mako yoré té yag na liggéey ci lu am solo ci walu pomme de terre bo gissé semence de pomme de terre légui pratiquement deketiku ñu ko diko wuti fenen semence de pomme de terre légui université ko livré jox ko producteur yi la filière pomme de terre et ainsi de suite et ainsi de suite amna ci filière yu bari semence yi rek dañ ko produire lu mel nonu nak man nan ci mango lu mel nonu man nan ci ndarkoso bo gissé benin dem ba ben garab ndarkoso de 8 ans à 17 ans des tambli produire 200 kg par pied et par an di progresser ba bu démé ba 12 ans de 17 ans dana am 500 kg par pied est-ce que suñ mango yi fi ndarkoso yi fi amna ñu possibilité ak productivité di am 500 kg par an man na né ci ñaari ganna man na né ci ni ngay fexé ba greffer garab té koku konaté taxaw na ci ak ba isra ba isra joxé na mom kaddom ak jappalé gi nga xamné baat ak bi jappalé nañ ko ko pour mu wara topato lolu ci ñi nga xamné am nañ toll ñi nga xamné nak am nañ toll am na ko ci waxu jumtukaay yu ko wara liggéey na nga rapprocher wu de Konaté pour mu mettre en rapport ak wa Isra pour jumtukaay yoy nga xamné moy man ngeen am ay tronçonneuse pour wara def par exemple le surgreffage té waxtu fi mu né jamp na té mom mi am na liggéey bu bari bu ci wara sum war té tok ak Isra pour ngeen gaaw jot ci lolu ak wara djublu ci liggéey bobu pour que ëlëk alors productivité bi ñu soxla ci garab yoy nga xamné ñi ngi dund ak yi nga xamné dañ leen ko wara jox té muy garab yi ñu produire en pépinière muy les variétés de Costa Rica wala muy par exemple Khadija ben bo xamné benen la jogi alors andi leen jox leen ko ngat ngeen mëna am ay candidat yo xamné ñi lay machallah sur le plan de la productivité dañ répondre à vos attentes légui nak plan stratégique bobu alors terme de référence paré képp ko xamné fi yité wo nga ko té ñu yaakar ci yow xam xam so ñu joxé ce email dañ nga ko yonné nga jumbol ñu ko ñu bolé ak li nga xamné ñun amon nañ ko buñu paré nak lolu bu tegaat ko ba nga xamné nak matna ñu mëna sét nak légui ku ñu ci mëna jappalé ci mu né nak amna ci yaakar ku li bari xeyna ndax bu boba dana mëna identifier un consultant bo xamné bi li dana ko mëna jox xaaliss ah mu teggal ñu ko nga xamné ñun ñëpp dañ ci sukkandiku ndax bis mu ko tege ba validé ko en assemblée générale moy nok nak légui
alors suñu livre de chevet du kenn du mëna def dara té jaarulo ci plan stratégique kenn du mëna doxal dara té jaarulo ci plan stratégique parce que mo lay won yoon bi nga xamné mom ngay jaar soy wut embarrage mo lay won yoon bi nga xamné mom ngay jaar so mëne wut par exemple xéetu garab bu lo xamné da nga mëna li rendement fokk ngay mëna jaaré pour mëna sét transformation ba nga bëgg nang ko wara défé ak ñi nga ko wara sétal té nga xamné acteur lañu ci filière bo donc mo mëna guddu ndax bu bari jaar na fi alors ma ngi leen di gërëm di leen di sant alors wassalam di déglu nak